asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki taalibe yi bokki taalibe yi bokki taalibe yi maa ngi dégg ay yëngutu ci dëkk bi yoo xam ne yu ma jóge kaw la lu mën a xew daal li nga xam ne mooy ndigal li mooy na ñëpp mën a dal te dellu seen i kër ba suba ak jàmm nu seet ba xam li indi yëngu bi ak la koy tax a dal waaye li ci gën a am solo daal moom ñëpp man mii ni fi nekk fii di ma tudd di tudd sëriñ bi da ngeen di xool ci man bu ngeen bëggee jëriñu tey ak ëllëg ku ci bëggul a jëriñu tey ak ëllëg nag yaa xam waaye ku bëgg tey jëriñu tey ak ëllëg nga xool ci man na ñëpp dal da ngeen dellu ca kër ya ne teg déglu ndigal ba ma xam lu waral lii ndax defe naa mos fee am na ñëpp dal te dellu seen i kër ba suba jàmm ba ma xam lii fu mu jógee ak lu ko waral te ku bëgg jëriñu tey ëllëg nag te tudd Sëriñ Tuubaa